aasubillahi min aseytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu muy ñi teew fii ci jataay bi di suñuy mbokki patriote ak journaliste yi nga xam ne teew nañ fi ak ñi nga xam ne ñi ngi fële ci ginnaaw te ñoom ñëpp bokk ci biir patriote yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di sant Mam Paate ak Diop Taïf ñi nga xam ne ñoom ñoo initié jataay bii wooñu yëgal ñu ko ñu ñëw ànd ci ak ñoom mu nekk loo xam ne Serigne Cheikh Tidiane day wax ne lu am rafet bu amul woon day ñaaw waaw Ndiobène nuyu nañu la ay kon waaw li am nag mooy pour ñu bañ a yàgg ci kàddu gi xew-xew yi xewoon Sénégal ba amnistie jib loolu ñun ñëpp dundandoo nañ ko jërul ñu ciy jaaraat mooy réew muñ taal yàq ko rey ay doomu aadama torturer ay doomu aadama jàpp ay doomu aadama tëj leen d'une manière arbitraire mooy defuñu dara ñu tëj leen xañ leen seen liberté xañ ko seenu njaboot ba réew mi daanaka ku la romb rek mi ngi wut permis de visite pour wut ab détenu bu mu seeti loolu Sénégal gépp ci bokkoon maase ki tegoon loolu sénégalais yi bi mu demee ba xam ne ab appam jot na pour mu dem xelam mayu ko mu bàyyi réew mi bàyyi ñu toll noonu ci biir kaso bi ndax xam naa ne xëy na xalaat na ne bu leen bàyyee ñu génn te du moo leen génne buñ génnee xëy na mën naa am bu boobaa sax leneen mooy xew lu bokkut ak ay amnistie ndax ni ma xamee Sénégal bu doon tane Jomaay moo génne gaañi boo moytuwul ñu jubali directement Mermoz fajali seen bopp ndax mbir mi yeggoon na foofu bi yàlla dogalee ñu def loi d'amnistie ñun suñu parti mësuñu cee ànd ci sunu ndigalul kilifa gi nga xam ne moom la ñu yàlla booleel muy président Ousmane Sonko di njiitul Pastef dafa mës a wax ne bu fekkee loi bi pour baal xale yi la ak génn leen kaso rek ñu dem jërul def amnistie am na yeneen yu mu proposé woon yu bokkut ak amnistie ña doon wax ñoo yoroon seen majorité ci assemblée nationale ñoom ñoo dogu ci ne danañ génn nit ñi waaye ci amnistie lañ koy jaaree ku ne xam na Ousmane Sonko dafa am principe mu nekk ci position faible ak mu nekk ci position favorable moo yem li mu gëm la gëm nit ku cohérent la man damay wax ne nit ku gën a cohérent Ousmane Sonko gisuma ko ndax waxi daawam ak waxi daaw géejam ak waxi renam benn la kum neex mën nga ko xoolal sa bopp bi nga xamee ne nekk na ci position ndax mi ngi ci kaso ak njabootam gépp nekk ci kaso ñu ne dañuy def amnistie taxul mu daanu ci kanamu amnistie ne ay ca jël naa parce que damaa bëgg a génn waaye def ne bu fekkente ne bàyyi gi ngeen bëgg a bàyyi suma njaboot ñu génn kaso bi da ngeen cee bëgg a raaxale waale nit ñoo xam ne dañoo taq deret ci rey wala torture loolu man Ousmane Sonko duma ko nangu te samay député ya ma am assemblée nationale danaa leen wax ñu lànk ko ñi nga xam ne itam man la ñuy déglu muy sama waa parti danaa leen wax ñu opposé wu ba fu ñu mën a yem ba amnistie bi du am ca loola lañ nekkoon di xeex pour amnistie bañ a am ba ñu xeexee amnistie bañ a am ëpp nañ ñu doole ndax ñoo amoon majorité assemblée nationale ñu continuer suñu xeex ba jël réew mi continuer suñu xeex ba nangu assemblée nationale am majorité kon bu fekkee ay nit ñu cohérent lañ li ñu war mooy lañ doon bañ démb ñu continuer di ko bañ mooy képp koo xam ne sa loxo dafa takk deret ñu bëgg laa boole ci lii wala nga rey kenn du ko nangu loolu moo tax honorable député Amadou Ba ci xam gi mu xam philosophie Pastef ak philosophie bi patriote yi yor ak philosophie kilifaam googu di Ousmane Sonko moo tax mu liggéey ab loi boo xam ne dina mën a tax ñi nga xam ne defuñu woon dara ñu jàpp leen ci jaay doole dugal leen rëbës ndax tey bu ñu doon natt rek taabul bi fii ñëpp dem nañ kaso nañ ñu ci wax kenn koo xam ne dañ koo fekk muy taal wala muy rey wala muy def lenn man ni sama lal lañ ma jële
kii dañ koo àtte ne ko defoo dara demal ñibbi kii dañ ko fekk muy lekk maafe ñu jàpp ko waaw éviter nit waaw dafa éviter jóobeen la waaye noonu la de dafa éviter nit maafe taxaw di ko jëli taxaw ci bunt bi da koy nëbb nag waaw di waa ji woo ko ne ko maa ngi ñëw muy génn di jëli waa ji pour ñu lekk maafe ñu jàpp ah maafe bi yëggut ba tey moo ko sëñ am di Mbàkke la woon noonu la demee am ñi ñu fi jàpp ñëpp noonu rek la demee gor ñooñu moom amnistie ak ñàkk amnistie taxaw ci kanamu juge moo tere ñu ñibbi waaye ñi nga xam ne dañoo rey torturer président Ousmane Sonko masa bañ nag ñii kenn du leen baal même bu fekkente ne man damay toog ci kaso bi nañ toog ci kaso bi waaye ñii moom kenn du leen bàyyi loola la Ousmane Sonko nekk ba tey moo tax ñu bëgg a dugal ab loi boo xam ne dina delloo siwaat ñi nga xam ne dañoo rëccoon ci biir amnistie bi bëgg cee profité ñu indiwaat leen ba yoon mën a def ci ñoom lim santaane su fekkente ne nag ñooñu rayoon dañ leen a topp ñuy waa Pastef d'accord nañ dañ leen di jàpp parce que dañoo rey bu fekkee dañoo torturer ñi enquête gis ne waa Pastef la dañ leen di jàpp parce que dañoo rey wala dañoo torturer bu fekkee dañ koo seet muy waa APR it dañ koy jàpp parce que dafa rey wala mu torturer kon amul luñ ciy tudd nit wala luñ ciy ciblé nit loolu il faut ñu wax ko mu leer beneen bi ci des ma di ko wax coow su tuuti si nga xam ne jógoon na mel ni ñoo xam ne dañoo am ñàkk a comprendre parce que man am na ci ñoo xam ne njort lu rafet la am ci ñoom mooy dama gëm ne dañoo xamut woon loi parce que loi baat yi ngay tudd du boo yeggee moom ngay fekk ci code procédure pénale wala code pénal man ngay tudd say baat nag ba yegg si waaye abrogé total bi nga xam ne lu mel ne mouvement Y'en a marre doon nañ ko sàkku ne dañoo bëgg amul interprété ni ko caat di waxee amul nii amul naa nañ ko abrogé total suñ ko abrogé total loi bi du retour asiru du deltuwaat gannaaw naan diw dafa rayoon loolu mënatu ko ñooñu rëcc nañ te yaakaar naa Y'en a marre duñ jàkkaarloog Sénégal mukk naan ñi rayoon seeni nit na ngeen def loi boo xam ne dañ ciy jóge rëcc même bu ñu waxee loolu ci seen làmmiñ jàppuñ loolu ci seen xol te gis naa ku mel ne Aliou Sané di nit ku ñu xam ku ñu respecté taxaw na ne mu ne Y'en a marre wootewul sax ab manifestation te mel na ne sax déggatuma leen ñuy sàkku ne nañ abrogé loi bi total waxatuñu loolu parce que loolu xam nañ ne bokkut ak philosophie bi Y'en a marre di dox ci ñi waxtu lu rafet li ma am ci ñoom am na ci ñeneen ñoo xam ne nag ñoom dañoo xamul dara ba noppi coow lu jóg ñu dugg ca te duñ gëstu duñ déglu duñ laaj waaye lii Amadou Ba def muy dugal loi bii ngir loolu mën a am ñun dañ ci war a saluer état bi li tax ñu war cee saluer état bi mooy bu fekkoonte ne lu toll ne deewewe ciy tappale mi ngi ci Jomaay wala Ousmane Sonko lii du toy mooy nekk débat bi wa ilaa ñu ëmb lu ñaaw luñ nar a def Sénégal lii du nekk débat bi parce que lan moo tax ñu war koo saluer mooy yow nga jiite am réew force de l'ordre yi takk der yi ñu ngi sa loxo arme yaa ngi sa loxo lacrymogène yaa ngi sa loxo yaa moom police yaa moom gendarmerie nga ne da ngay dugal loi boo xam ne day topp képp ku rey dañ laa war a topp kon kay kooku mi ngi wax ne bu ëllëgee bu manifestation amee yéen samay takk der yéen samay ñi ma jiite bu leen rey wala bu ngeen reyee ma topp leen kon kooku mi ngi jeexal rey gone ci kaw Sénégal mi ngi jeexal rey doomu aadama ci kaw Sénégal mi ngi jeexal torture ci kaw Sénégal moo ne am na président bu fi jógee muy président Macky Sall bi muy toog 14 personnes faatu nañ est-ce que def na benn effort ngir jéem a xam ñi doon xeex ba dee pour mu toog fi ñoom nan la ñuy def bañ jot seen àq daf leen a fàtte ñii nag bu fekkonte ne ñoom dañoo am lu ñu namm wala lu ñu ëmb ci seen xol loo xam ne ëllëg nar nañ koo def Sénégal du ñu ne ku rey ñu topp la dañuy gën a encourager sax wala ñu ne ku génn boo dee perte baat yooyu la ñuy utiliser kon ñun ñëpp dañoo war a saluer loi Amadou Ba bii te saluer tamit gouvernement bi ci jox gi ñuy jox bakkanu doomu aadama valeur te ku ne xam na ne bakkanu doomu aadama ñaari at ci ginnaaw ñàkkoon na valeur ba daanaka bakkanu bayee ko fi ëppoon valeur loolu gisoon nañ ko Sénégal kon bu ñu demee ba mën a joxaat àq doomu aadama loolu rek ñun ñëpp dañ ko war a saluer leneen li nga xam ne dinañ ko wax mooy détenus politiques yi ñun dañoo àndoon ak benn philosophie
philosophie boobu parti yor ko muy parti Pastef jëmm yanu philosophie boobu muy président Ousmane Sonko ñu ànd ak moom ñii toog ci plateau yi di ko défendre ci anam goo xam ne neexul woon nguur gi fi nekk ñii di ci def seen alal ñii nekk ci mbedd mi di xeex ñii di massifier ba kenn ku ci nekk la nga doon def neexul gouvernement ñu jàpp la yóbbu la kaso pour xoqatal la jot nañ ci nguur gi dox nañ at boobaak tey waaye damay wax ne wax naa ko Mame Pathé démb li su Macky Sall ñëwaatoon tey yoraat Sénégal tey président Ousmane Sonko dellu cité kër góor gi nekkaat seefu Pastef soxlawaat réew mi ak li jot a passé nii lépp liñ defoon kenn ku nekk ci ñun da nga ko defaat kenn ku ne la nga waxoon da nga ko waxaat kenn ku ne la nga defoon da nga ko defaat réccu wuñ dara ci li fi xew te loolu maa ngi ko wax ci l'ensemble des partis ci détenus yi nga xam ne jaar nañ kaso malgré que bu fekkee sax ab garde à vue lañ ci ñam ak ñi nga xam ne ku mel ne ñoom Njaay Tuuba ak ñoom Lamiñu Daaru nga xam ne ñooñu gënoon a metti ndax mujj na bitigee gën a metti biir gi waaw mujj na ñi nekkoon ci biti ñoo gën a nekk ci pression ndax ku am ñaari junniy nit ñu téye leen kooku nekkatoo ci jàmm mbooleem li xew ñun rëccuwuñ ci dara at mii ñu yor nguur gi lañ doon xeex du dem ci ay bureau ñu ñuy joxub xaalis du ñu ñuy jox ay poste du ñu ñuy jox ay privilège du ñuy jox ay passeport ñuy tukki du loolu liñ bëggoon mooy dañoo gisoon Sénégal xam ne jëmut ci aw yoon ñu futtiku amoon yaakaar ci ñoom ànd ak ñoom di xeex tey jii de ñun day bu fekkee am na ñu rëccu ñun du ñun bu mbir mi arreeraatoon tey bay tey ñu defaat ko nañ ko defee woon te ànd ceeg xol bu sedd guy parce que jàpp nañ ne te gis nañ ndax dañoo am lu ñuy wax xilmul yaqin ak xaynul yaqin ak xaqul yaqin fi mu ne nag xaqul yaqin lañ am ci ne ñun ñi ñu doon xeexal li ñu leen doon xeexal mate nañ ko te jar nañ muy président Ousmane Sonko muy Diomaye ak l'ensemble de gouvernement parce que at mii ñu yor yëf yi wax dëgg yàlla siggil nañ ñu def nañu résultat te li gënoon a wéer te tax ñu fal leen mooy loxo yu set ba fii may wax ak yow gisaguñ benn nit buñ ne dafa ànd ak Diomaye wala Diomaye ci boppam randal na dara wala ma ngay jéem a randal dara te loolu rek moo taxoon ñuy xeex bu loolu jàllee nag le 2 ñun sénégalais yëpp ñi ngi ànd ci ginnaaw Amadou Ba insha allahu taala ànd ak suñu majorité assemblée nationale pour wote loi bi mu jàll li ci des justice dina def liggéeyam coow li nag yaakaar naa ne war naa mën a jeex foofu laay daaneele parce que démb papa yi détenus yi papa yi martyrs yi mooy ñi nga xam ne dañoo faatu seeni bokk mooy seeni baay ak seeni bokk def nañ conférence de presse lan lañ doon xamal sénégalais yi mooy ñoom seeni doom dañoo faatu ñoo ñàkk kon ñoom ñoo gën a mën a wax ci seen turu doom ñoom ñi ngi ci ginnaaw gouvernement bii nekk ci ginnaaw loi Amadou Ba bii pour bëgg mu jàll ñoom loolu la ñu wax kon yaakaar naa ne loolu rek doy jeex na bu loolu jàllee ñoom ñoo ca dee wala ñoo ca deele su loolu jàllee ñun ñii lañ ci tëjoon ñun ñii lañ ci gaaño ñun itam dañoo dajaloo tey pour xamal état bi ne ko ñoo ngi ci ginnaawam pour xamal Amadou Ba ne ko sa loi bii ñoo ngi ci gannaaw tey ñaan yàlla mu jàll léegi nag defe naa ne li gaa yi naan man naar yaa ngi wala ñu ne tungu ni du teew ñuy natt ci ëkk wala wolof di wax ne tungu ni maanaam werante xooxaan tekki tubay defe naa nag keneen ku mën a ñëw wax ci sunu tur ñun ñu jàppoon amut keneen ku mën a taxaw wax ci turu ñi ñu rey seenu njaboot tamit amut démb parents yi wax nañ tey détenus yi wax nañ kon yaakaar naa wax ji ferenkulaayu na jeex na leen na ci des mooy le 2 insha allahu taala ñu dem assemblée nationale wote loi bi dama koy waxaat nag ci baat boobu ci Omar Bamba Diop mii laa ko dégg dama koy waxaat gaa ñi day politique guñ dañoo nekk ci dëgg loi bii du dañuy def ay waxi politique pour am kuñ rëccal am kuñ topp déedéet dañoo nekk ci dëgg loolu mooy li wér du waxi politique du waxi parparloo du dara dëgg la képp ku ngeen gis nag xool leen ko par benn ku ngeen gis mu taxaw ci télé ne loi bii Amadou Ba di dugal baaxut moom na leen proposé ban loi moo ko gën pour ñu def ko moom loi bi mu bëgg a wax ne moo baax mooy nañ bàyyi ñi rayoon ñëpp ñu dem tëdd seeni kër loolu nag ñoo lànk duñ ko nangu
loi beneen loi boo xam ne nii nit mën na contester loi bii ba noppi ne baaxut loolu amul. te seetlu leen nag xaru kanam yi taxaw di dal ci kaw loi bii par kenn nag par kenn bëri wuñ matul fukk xool leen kenn ci ñoom koo xam ne maanaam ba ñuy rey doon na wax rey baaxut amut tey lañ mën a taxaw naan loi bi baaxut waaye rey moo gën a bon fop ba ñuy fetal gone yi ñuy dee di dawali oto di jaar ci kaw yi doomu aadama seen bopp di toj yuur ci kaw tëli binduñu waxuñu génnuñu waxuñu rey baaxut dañ na patt ba ñuy jàpp gone yi di tëj ak a tijji di leen def lu leen neex di gurgurloo nit ñi di dugg ci kaso bi kenn ci ñoom taxawut ne maanaam tëj gii ñuy tëj doomu aadama yi du lu normal du lu baax torture yi ñu doon def doomu aadama yi jàpp nit dóor koy fetal ba mu bëgg a dee nga dolli ci mandat dépôt man loolu li ma ci dund mënuma koo wax man bu ñu demee ba toll ci torture ba toll ci enquête nan ma woo man fa ma newoon man gis naa nit ñuñ torturé ci lu wér muy kaso central man gis naa ko te ku ci nekk mën naa ne la diw la dañ koy wooñ mu ñëw moom lañ torturé dégg nga keroog bi ñu ma téyee fi ñu ma dugal bi ma ñëwee dañu maa ber feneen man ma toog bi ma xoolee miir bi wallaahi lasim damaa defoon ne ay xar lañ fi doon rey démb wallaahi lasim man loolu laa jàppoon ne fii de xam naa ñoom fii la ñuy reyee seen xar yi wala yooyu ñu toog ba ngoon ma gis groupe bu ñëw ku ne ñii takk fii ñii takk fii bay na géej gi nii fekk na ko yàlla sax seede am na ñu ne ma ñun démb ci ngoon lañ ñu dugaloon fii nga toog di dóor daret ji ñu doon suñ daret ji moo nekk nii ci miir yi ci laay doog a xam ne kon ndekete fii ay doom lii dareti doomu aadama la bi ñu ma koy wax bay na géej gi nii fekk na ko dóor yor yi yat yor yi liif di dóor ay nit ba miir bi boo ko xoolee daanaka deret la gën a takk ka da ngay jàpp ne maanaam après yukaayu xar la wallaahi watallaahi bay naa ngi nii fekk na ko yooyu yëpp dafa jaar Sénégal te loolu duñ ko bàyyi bu niil kon loi bii képp ku naan baaxut mosoo jaale ko dee mosoo ñaawlu ko dee mosoo ñaawlu ko ñu jàpp da ngay ba ñuy rey sax alors que da nga doon encouragé ak rey ñun ñi nga xam ne nag Sénégal daf ñoo mas a jaral lu mas a xew ñu jóg takk suñu ndigg yàgg a xeexal Sénégal loi bii en unanimité ñun ñëpp ànd nañ ci te danañ ko soutenir ñi ci nekk ay député danañ ko wote insha allahu taala waaw loolu daal moo nekkoon kàddu yi comme honorable Omar Bamba Diop ñëw na dinañ ko bàyyi mu yeggale kàddu yi li am solo daal te am solo mooy Pastef ab parti bu spécial la parti bu spécial la loolu na ko ñëpp nangu Pastef xalaat yi ñu yore xalaat la yoo xam ne gan la ci réew mi nit ñi yor xalaat bi ay nit lañ yoo xam ne duñ gan ci réew ñi mais façon yi nit ñooñu gan lañ ci réew mi benn parti boo xam ne mën ngaa taxaw tàllal sa loxo ay militants indi 1 milliard jox la na la defal ci réew mi amu fi benn parti boo xam ne danañ taxaw am xalaat boo xam ne maanaam bakkan lay jënd wala deret ñu taxaw xeex loolu amu fi kon réew mii man damaa xamul bu Pastef jàllee ban parti moo nu gën a yey ci waxal réew mi wala defar réew mi wala leneen kon réew mi sunum réew la nañ ko xam réew mi Pastef a ko moom dañoo ko moom ci dañ ko maanaam lébuñ ko dañ koo jënd dañ koo jaayante ba yàlla jox na ko te insha allahu taala danañ futti ko liggéey réew mi ba lépp luñ digoon sénégalais yi danañ ci teg seen bët parce que pas-pas baa ngi fi volonté baa ngi fi xam-xam baa ngi fi li am solo te am solo rek mooy nun suñu bopp ñett rek la ñu war a def mooy moytu lépp luy ay détails ci suñu biir wala bu amee ay détails ci suñu biir ndax ay gone lañ ay jigéen lañ ci ay gone ci mënut a ñàkk waaye bu mu yegg ci laal procès bi wala laal leader yi ñiir loo beeg woo naa kook woowuma kook yooyu yëpp na bu ci amee na yem ci sunu biir ñun ku mere Amadou Ba mere ko ku mere Birame Souleye mereel ku mere El Malick mereel waaye procès bi ak leader yi bu mu ci yegg si loolu mooy premier point deuxième point mooy taxaw temm bañ a toog bañ a noppi ndax yàqkat yi dañoo bari te dañoo ñeme yàlla mën a sos doonte nit ñi dofuñu waaye kenn ku nekk na tijji WhatsApp am na tijji TikTok am kenn ku ne ñiy dem ci plateau yi nañ dem amul tay
xeex bi léegi demoon xeex la woon nekkoon fii ànd ak Sonko dem di wuy ji tribunal ak ñëw nekkatut loolu dem ci plateau yi di wax léegi mooy xeex bi tey wax lu wér lu yaru bañ a saaga kenn bañ a vexé kenn beneen bi ci des nag mooy fexe bay xam suñu leader yi ci li ñu nekk convention bu ñuy signé conseil ministériel nga war àllarba sax xamal lan moo nekk conseil des ministres ngay mën a informé wu pour di mën a jottali xibaar yi nga xam ne mi ngi jóge ci état bi loolu ñett yii mooy informé wu bu baax ci liy xew te nangoo dem ci plateau yi di ko tasaare ba noppi nag aar projet bi mooy aar ñi nga xam ne ñooy leader yi bañ leen a yàqal dara bañ leen a laaj luñ mënut bañ leen a teg luñ mënut te bañ a yàkkamti suñu ko defee de wallaay danañ defar Sénégal gii ba mu mucc ayib te loolu moom xam naa ko ndax fii ay patriote rek a fi nekk li gën a metti jàll na li des ci sunu kanam lépp lu neex la dégg nga kon nag loolu rek laa leen doon wax di leen ñaan daal yàlla maynu ba ñu fekkewaat ko ay déwéni ba li ñu yéene woon yàlla moo ko man ndax yàlla mooy borom kattan gi nga xam ne lépp lu sotti ci loxoom la sottee li ñu yéene yàlla buñ ca yeggee yàlla jàppale nu ban def ko ni ñu ko bëggee barakat rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam barke xaadim rasul